xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Badara Gadiaga di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal démb ginnaaw ba mu daan jàkkaarloog doyen des juges d'instruction bu daal di nekk ci réewu Sénégal bépp laaj bu ko juge d'instruction jébbaloon jëmale ko ci dossier bi tontu woon na ko sëf xaalis bu toll ci 9 millions bi nga xam ne dañ ko daal di financé ngir muy amal propagande di wax ju bon jëmale ko ci régime bu bees bi. c'est li ni mel ci jàkkaarloo bu doon jaar ci diggante doyen des juges d'instruction ak chroniqueur bii di Badara Gadiaga le doyen des juges d'instruction da koo xamaloon que ne dañ koy toppee liñ dippee discours contraire aux bonnes mœurs, diffusion de fausses nouvelles et offense à une personne exerçant tout ou une partie des prérogatives du président de la République. si li ni mel le doyen des juges d'instruction dafa daal di laajte kookee di Badara Gadiaga lan la bëggoon a wax ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di wax que ne Ousmane Sonko dafa doon yàqantaan da koo daal di laaj lan mooy moo boobee ñu dippee yàqantaan. si li ni mel nag kii di Badara Gadiaga daf koo daal di tontu que ne yàqantaan moom mooy daan bi nga xam ne moom lañ jël daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko te moom mooy corruption de la jeunesse. waaye tamit doyen des juges laajte woon na kii di Badara Gadiaga benn ci kàddu bu mu yëkkati woon jëmale ko ci jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko te muy xale bu jigéen bu xalamam waxagul. si li ni mel tamit kookee di Badara Gadiaga daa daal di wax que ne terme boobee day désigner bépp xale bu jigéen bu mineur ba tamit bu am 21 ans ne li ni mel nag ba mu koy wax da doon désigner indirectement Adji Sarr mi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko amaloon akub coow ci réew mii di Sénégal. waaye tamit doyen des juges d'instruction yëkkati woon nay kàddu daal di laaj Badara Gadiaga lu tax mu waxoon que ne bu nekkoon États-Unis lañ daal di nekk premier ministre bii di Ousmane Sonko dinañ ko tere ba daal di koy tere mu daal di tëju ci néeg ak propre doom bu jigéenam bu mu daal di jur. si li ni mel tamit Badara Gadiaga lu mu ci tontu woon doyen des juges d'instruction moom mooy que ne dafa daal di sukkandiku ci daan bi nga xam ne moom lañ jël daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko te muy corruption de la jeunesse ne si li ni mel la sukkandiku woon daal di yëkkati kàddu yooyee. ginnaaw li ni mel le doyen des juges d'instruction daal di xamal Badara Gadiaga que ne ginnaaw bañ ko njëkkee toppee ñetti chef d'accusation yooyee am na ay éléments yu bees yi nga xam ne ñëw nañ daal di yokk ci dossier bi te élément bu bees boobee moo ngi daal di yokk ci dossier bi ginnaaw bu waa cybercriminalité ak waa DIC amalee ay enquête jëmale ko ci jëmmam ne ñaari koor yooyee dañoo dem daal di amal ay gëstu ba daal di gis que ne kookee di Badara Gadiaga dafa daal di jot xaalis bu toll ci 9 millions de francs CFA ci diggante 4 mai ak le 9 juin 2024 xaalis boobee nag moo ko daal di jotee ci benn société bu mu créé ci biir banque atlantique ba noppi daal di koy tuddee GSIE. waaye tamit doyen des juges d'instruction xamaloon na Badara Gadiaga que ne xaalisam boobee mu daal di jot ci société boobee mu dippee GISE moo ko jotee ci akub transfert d'argent bu bàyyeekoo ci akub compte Orange Money. ginnaaw nag ba doyen des juges d'instruction sampee laaj boobee daal di koy jëmale ci Badara Gadiaga kii di Badara Gadiaga nangut woona daal di tontu benn yoon jëmale ko ci financement yooyee mu daan jot waaye dafa daal di détourner question bi daal di wax que ne si dossier buñ koy toppee ci réew mi di Sénégal akub dossier politique la te ne akub commande la bu bàyyeekoo ci kaw ne lu leer ba am moom mooy que ne am na ci question yoo xam ne du ko daal di tontu. ginnaaw nag ba Badara Gadiaga yëkkatee kàddu yooyee doyen des juges dafa jëloon ndogal ngir daal di koy placer en garde à vue ci réewu Sénégal waaye nag ngir daal di jàmmaarloog loolee doyen des juges na ma amal ci seen jëmm client boobee di Badara Gadiaga pôlu avocat wu Badara Gadiaga yi te muy Omar Youm, Djibi Diallo, Malick Fall, Aline Badara Fall, Abdou Alassane Diallo, Souleymane Souaré ak Pape Latir Faye dañoo daal di boycotté audience boobee nga xam ne ñoo ko doon teewee depuis ba mbir yi tàmbalee daal di wax que ne faaw doyen des juges d'instruction daal di leen di may ay bés ngir ñu daal di jàngat dossier boobee balaa muy daal di amal lenn ci dossier bi
li ni mel nag moom moo sababoon ñooñee ñëpp génnoon daal di boycotté salle bi daal di fay bàyyi doyen des juges kese ak kii di Badara Gadiaga ci condition yooyee nag doyen des juges d'instruction mënut woon a placé kii di Badara Gadiaga en garde à vue ci réew mii di Sénégal ndax bu amaloon li ni mel avocat wu Badara Gadiaga yi mënoon nañ cee daal di sukkandiku daal di évoqué ak vice de procédure boo ko defee liñ daan toppee Badara Gadiaga yëpp daal di nërmeelu ci réew mii di Sénégal li ni mel moom moo sabab doyen des juges d'instruction daal di obligé wu daal di renvoyé jàkkaarloo bi nga xam ne moom moo doon am ci diggante moom a kookee di Badara Gadiaga ñu namm koo amalaat ci lundi bi ñu jëm ci réew mii di Sénégal kon lu mat a jàpp rek ci coowal Badara Gadiaga bi moom mooy que ne am na beneen dossier bi nga xam ne daal dinañ koy ibbi jëmale ko ci jëmam te moom mooy que ne kookee di Badara Gadiaga day jot ay financement ngir jéem a déstabiliser sécurité publique ci réewu Sénégal waaye tamit kii di Badara Gadiaga dina jàkkaarloo waat ak doyen des juges d'instruction ci lundi bi ñu jëm ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo